Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bon tey dama leen andil benn vidéo boo xam ne daf may wax naka ngay def ba mën a récupérer mot de passe compte Google. Parce que bu fekkente ne da nga perdre sa compte Google xam nga adresse bi mais xamoo mot de passe bi nga indiwaat ko moo gën a wóor que ngay créer waat sa compte Google parce que boo si sauvegarder déjà say données dootoo ko mën a récupérer bu fekkee da nga créer waat beneen. mais bu fekkee te ne lenn rek moo la manqué muy sa mot de passe bi nga fàtte dama lay wax naka ngay def ba man ko récupérer laataa ñu commencé dama lay fàttali nga abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech boo paree nga bës cloche de notification yi bu ko defee ngay mën a jot suñu prochaine vidéo mais aussi maa ngi lay ñaan nga aimé suñu vidéo bi da nga partagé ko ak say xarit mais bon li ñuy def mooy dañuy dem paramètre léegi boo ñëwee paramètre da ngay ñëw ci compte et sauvegarde léegi am ensuite nga bës compte ensuite nga ñëw ajouter compte léegi ñu la ñu intéressé mooy compte Google léegi dañuy ñëw Google léegi dañuy ñëw adresse email ou numéro de téléphone léegi ñu def ci suñu compte maam adresse bi nga xam ne moom lañ créé woon suñu compte ensuite ñu ñëw suivant léegi bu fekkoonte ne da nga xam sa mot de passe fii rek ngay def sa mot de passe sa compte Google récupérer waat facilement léegi mais ñu li suñu problème mooy dañoo fàtte mot de passe bi pour cela dañuy ñëw fi nga xam ne fi lañ def mot de passe oublié ensuite da ngay ñëw fi nga xam ne fi lañ def essayer autre méthode léegi ensuite nga bës SMS léegi moom daf lay envoyé benn code de validation sa compte Google léegi code baa ngi dañuy tapé code bi ensuite ñu ba suivant léegi soo réinitialiser nañ suñu mot de passe ba nga xam ne fàtte na léegi ñun li ñuy def mooy dañuy créer waat suñu propre mot de passe maanaam mot de passe boo xam ne nekkul mot de passe bu njëkk ba la mais beneen mot de passe la boo xam ne ñun ñoo koy créer léegi ñun mot de passe bii nii bu ñu koy créer mooy continuer nekk mot de passe suñu compte Google bi nga xam ne moom lañ utiliser woon sa mot de passe boobu léegi li ngay def mooy créer mot de passe bi nga utiliser mot de passe bi ja confirmer ko léegi dañuy créer suñu mot de passe léegi après dañuy jël confirmer mot de passe ensuite ñu def enregistrer le mot de passe ensuite nga bës j'accepte voilà ensuite nga bës accepter voilà léegi réinitialiser nga sa mot de passe amatoo benn problème sa données yi nga xam ne yëpp utiliser woon nga leen da nga koy mën a récupérer waat léegi pour ñu vérifier que ne suñu mot de passe ñu créé moom mooy marché léegi ñun li ñuy def mooy léegi ñun dañuy supprimer suñu compte bu ñu supprimer suñu compte ñu ñëw ajouter compte léegi ñu ajouter suñu compte Google léegi nga def sa adresse ensuite nga ba suivant léegi mot de passe bi nga xam ne moom la ñuy def léegi ñun moom la ñuy def après nga suivant léegi ça fait gis nga boo ko defee immédiatement yaa ngi seen mot de passe bi moo utiliser waat ci sa compte Google bon yàlla bon j'espère que vidéo bi leer na yaakaar naa ne amatoo benn jafe-jafe ci sa compte Google maa ngi lay fàttali nga abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech boo paree nga bës cloche de notification bu ko defee ngay mën di jot suñu prochaine vidéo mais aussi lay ñaan nga aimé vidéo bi da nga partagé ko ak say xarit merci à la prochaine vidéo